mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullah dellusiwaat nañ ci yóbbalu tey bi tey mbindam sëriñ bi fi ñuy tàmbalee mooy li mu wax na allahu akbar mima kuntu afaluhu wala su axsha wala arju siwallahi sëñ Tuubaa nee na yàlla sunu borom mooy ki màgg te lépp lu may jëf ci moom laa koy wéer te duma ragal kudut yàlla nga allahu akbaru mima kuntu afaluhu lépp lu nit di jëf daal jëfal yàlla rek moom moo màgg walastu axsha wala arju si wallahi duma ragal waaye duma yaakaarit ku dul yàlla mu ne zikri wa sukri wa ridwani wa mahmadati bil xalbi wal jismi wal aqlaami lillahi nee na samak cant samak ngërëm dégg nga samak laxasaay lépp jox naa ko sunu borom subhanahu wa taala waaye mba boole cantu xol ak ngërëmu xol ak tuddug yàlla gu biir ci xol ak sama jëmm ak samay xalima lépp jox naa ko yàlla nee na kulli lahu jalla fi sirri wa fil alani walastu asalu gayra nafiillahi nee na sama lépp ci lu nëbbu ak lu feeñ jox naa ko yàlla mu màgg mi te duma ñaan ku dul suñu borom mi nga xam ne mooy annaafi mooy jëriñaakoon bi rabbaani annaafi al wahaabu ashkuruhu ma dumtu hayyan bi xawli alhamdulillahi nee na yàlla suñu borom bi nga xam ne mooy annaafi di wahaab di mayaakoon bi nee na maa ngi koy sant te moom yàlla moomu moo ma yaral boppam te fekk maa ngi dund sama wax jëmale ko ci moom mooy maa ngi sant yàlla ne allahu akbaru min aqdi wa min amali wa min maqaali fa kulli saara lillahi nee na yàlla daal laa doy loota mooy ko màgg ku rëy ki nga xam ne samay pas-pas jox naa ko ko samay jëf jox naa ko ko samay wax jox naa ko ko sama lépp nag daa mujj man ahmadu doon yàlla na allah lahul wujudu lazi qad zaanahul qidamu maal baqaayi wa gayrullahi lillahi kon sëñ Tuubaa olof da koo fekk si ci lu dul yàlla neen la ndax nee na yàlla daal lahul wujudu ñeel na ko ak jiitu alazi gi nga xam ne zaanahu ñoo xat zaanahu ñoo nga lee na ko alqidam dégg nga ak jiitu lahul wujudu dégg nga ak nekkam daal ñoo nga lee na ko ak desam dégg nga ak yàggam fii ñoo nga leen na ko ak jiitoom fi maal baqaay akuk des dégg nga moo fi jiitu alxidam wa maal baqa wa xayrullahi lillahi lu dul yàlla daal dégg nga yàlla la wa xayrullahi lu dul yàlla rek lillahi ñeel na yàlla maanaam lu fi nekk te du yàlla rek yàlla la moom dégg nga kon ñu ñëw ci li nga xam ne moo nekk ndénkaanu sëñ Musaa Ka yi sëñ Musaa Ka nee na ko yaa fi daan ci gaayu baax yi fi daa ñëw yaa fi yor mbootum ahmadul adnaani yaa di malik di saafiyu di anbal booba luy xutbu yaa di seen sultaani donn ngay mboot ci gaayi baax yi fi daan ñëw donn ngay mboot donn ngay yaay donoy cheikh ahmada tijaani kon foofu la ñuy yemale ndénkaane tey bi incha allah di ñaanal suñu Maxtaar Faal yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér incha allah ñu def ko suñuy yóbbal te di ko bàyyi xel di bàyyi ahmadu ni muy waxee ci boromam ni muy waxee digganteem ak yenent bi buy wax jëmale ci borom nga xam ne ku yëg yàlla la ku gëm yàlla la ku bëgg yàlla la ku respecté yàlla la kon nag ñun lool rek mooy suñu royukaay ci moom waaye bu joxee yàlla nga yëg ne jeexal na bu joxee yenent bi nga yëg ne jeexal na kon ñun buñ ko joxee desal rek gorewunu wasalaamaaleykum wa rahmatullah